murit Cheikh Serigne Sarr ak ngoon ginnaaw jullit takkusaan mu dugg ci pick-up bi fekk si Serigne Fallou ci këram gii ci nga gis gi ànd ak tàngoor ñëw ne ko Mbàkke jadalaa yëpp jële ko fi mbaama jële ko fi ca loola booba kurus gam daggoon jox leen la ko naan ca loola ca la sëñ Fallou defee tàccoom yooyu ne ko sëñ Mbàkke Bari da ngaa yàkkam di rek waaye gestu gis jant bi ne ko jant mariix jamariix ca lañ nga ja déggee moomu du jax loolee newoon ca kurus ga nag mu liggéeyal baayam ba baayam gërëm ko mu xam ne mën naa faj aajoy ku ne mu jox ko sëñ Moustapha fu ko waaye fekk ci àdduna ne ko damaa am aajo mu yàlla demal fekk Moustapha kon nag Sarr ñun ñi toog ci baas bi ñu dañoo fees dell ki aajo ñii wopp ñii ñàkk dégg nga ñii jàq ak yii xew ci jamono ji nga dégg ko muy bis bu ne ñu naan réew mi dana tàkk ak du tàkk te mu leer ñu ne sa baay bàyyee na la loo xam ne insha allahu taala boo yëkkatee sa loxo nee na tàkk-tàkk li fay mu fay boo nee du tàkk du tàkk kon nag ñun ñëpp dañ maase tàllal suñu loxo xerawlu sëriñ bi déglu ko fas suñu it suñu aajo mu faj mu diis ko suñu borom bu faj ko moom mii gët insha allah jotaayam bi nar na bala fee jóge jaayanteeg suñu borom dénkuñu yàlla te yàlla du tas yaakaar gannaaw yàlla du tas sa yaakaar nag Sarr te yow lañ yaakaar ñun xam nañ suñu yaakaar du tas adduna du tas àllaaxira suñu loxo ngi nii ñu dékk la ko wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamina wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu kon bu ko defee rek ñëpp maase tàllal loxo yi waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu sëriñ maam Cheikh rek laaj jot li kàddu cant ak ngërëm ndax mboolem lu ma ta wax ak lu jar a wax na ko kon amatuma genn kàddu gu ma ci dolli mbaa gu ma ci yokk jërëjëf Sarr yal na yàlla guddal saw fan yal na yàlla may la wér yal na yàlla kàttan na la yal na yàlla dëgëral la sunu xol sedd na guyu sunu xelit dal na sunu joote rafet na fi ñu jëmit ñeme nañ fi ndax ñun ni nga ko waxee rek amuñu gën bëgg du oto yu rafet du kër yu rafet du lenn du liggéeyal sëriñ Bassirou Sarr rek kër sëriñ Touba ci nam ko daan defee loolu rek mooy suñu bëgg-bëgg mooy suñu yitte suba mooy suñu yitte ngoon amuñu yitte ci àdduna te ku nu xam nga ne loolu ci la ñu nekk ndax sëriñ bi ca loolu la ñu yar ca loolu la ñu toqi loolu la ñu jàngalit nit nag la mu jàng rek loolu lay tari mënoo tari leneen loolu la nga jàng kon Sarr jërëjëf sama xol seet ni kuy sama xel dal na baax a baax a baax a baax wax dëgg yàlla yow ba ñu sëriñ bi boolee ba tey 1986 ba tey jii lu mu néew néew mën na fanweeri at ak juróom ba fanweeri at ak juróom benn nii ma la xame noonu laa la ma sa xame nii nga ma def noonu nga ma ma sa def cëri bii nga ma jox moom nga ma sa jox wekk gii nga ma wekk moom nga ma sa def bu sëriñ bi dellusi woon de wax dëgg yàlla du ni ma am seex day bett nga ma sa diggante ak Moustapha waroon def ni waroon def naa yàlla rek laa koy seedeel jox nga ma cër ba mat sëkk rus nga ma am na foo ma teg ba ma xam ko wér a wér a wér a wér a wér la ma sëriñ Saliou Sarr sama mag daan wax de Moustapha mosuma seen mbaxana sa bopp bi waaye yow it mii day sutura nga ma sutura goo xam ne am mbaxana mosuma koo seen sa bopp bi mosoo toogoo noog man ci kaw mukk mukk te li ma la magee bariwul su neexoon nga toog fii tey waaye suturaal ma ak jox ma cër ak boole ga ñu sëriñ boole woon loolee nga jàpp ba tax ngay doxale nii kon Sarr jërëjëf sant naa la baax gërëm naa la cant goo ma cant ba ngërëm loo ma gërëm rek giñ naa sëriñ Tuubaa ma itam cant naa la cant ko toonoonu ngërëm naa la ngërëm na toonoonu bàllu ko te yàlla rek laa koy seedeel jërëjëf sama xol seet na guy sama xel dal na ndax soo doxalee woon neneen dana metti ci man lool waaye nag li arab wax rek kama tuddiinu tuddaanu nit ki loo leble rek loola ngay fayu kon lii damay won ni lu baax rek laa lebaloon samay mag ba tax samay rakk di ma fay lii ndax soo fakkataloon wala nga sëkkatal ma dana metti ci man lool lu mu bëgg-bëgg liggéey ak lu ma bëgg-bëgg dox te dimbali woo ma jàppali woo ma
dana metti ci man waaye Sarr fëkkataloo ma sëkkataloo ma dimbali nga ma jàppale nga ma yiir nga ma suturaal nga ma jërëjëf. yal na yàlla yiir la, yal na yàlla suturaal la, yal na yàlla sàmm la, yal na yàlla aar la, yal na yàlla guddal soo fan, yal na yàlla wéral say cër fépp foo bëgg àgg Sarr yàlla nga fàgg. yow de wax dëgg yàlla ku ne xam na sa diggante ak Serigne Bassirou Sarr cofeel gi ma amoon ci yow loolu moom ku ne xam na koo seede. sëñ maam Cheikh Sarr, sëñ Abdou Khadir Sarr, soxna maam Say Sarr ku ne xam na ne sëriñ bi ay xarit la woon ci ñoom. njaboot nag boo ko amee ñëpp nga bëgg moom, waaye day am ñoo xam ne yàlla mooy def cofeel sa diggante ak ñoom. kon yow sa diggante ak sëriñ bi ku ne xamoon na ko, ku ne umpul kenn kuy taalibe sëñ Bassirou Sarr rek xam ne fii la sëriñ bi tegoon, xam ne lii la sëriñ bi defoon. kon suñ xool seet na guy, suñ xel dal na, suñ jot rafet na baax a baax, suñ yaakaar gën naa dëgër baax a baax a baax. fan jëmit ñeme nañ fa, amuñu lu ñu ragal, amuñu lu ñuy tiit, ndax ni nga ko waxee rek fa ñu war a jaarale nañu fa ci tërbe, ci tuburanke, ci nattu, ci lépp ñu muñ ko ba lépp jeex. mosuñu am benn bëgg-bëggu adduna yi benn du làq ngërëmal sëñ Bassirou Sarr jaamu sëñ Tuubaa. moom rek moo doon suñu yitte adduna, moo doon suñu bëgg-bëggu adduna. te ku ne it mën naa seede ni am nañ ci loo xam ni doy nañu sëkk. sëriñ bi seedal na ko ñu baree kon loolu lañ doon sàkk suñu borom may nañu ko, boobu bëgg-bëgg rek lañ amoon. kon nag yal na yàlla dimbali ñu, kàttal nañu ba yéene ju ñu am ci liggéeyal ko suñu borom defal na ci ndam ñun ñëpp. ndax li may wax rek su ma amee ndam kër gépp am ndam, su ma amul ndam kër gi kenn du am ndam. war ngaa bëgg kër ga nga nekk, kër ga am ndam, te mooy sunub sakk, te kër gi ndam rek lay am. ndax Serigne Bassirou Sarr ku ne xam na ne léppam da koo joxoon Serigne Touba, mos a soxla dara, mos a bëgg dara. lu mës a jur tuddee na Serigne Touba, lu mës a jur jox na Serigne Touba, lu mës a liggéey jox na Serigne Touba. kon nag Serigne Touba fokk mu téyel ko ginnaaw moom bu ci kenn séentu lenn lu dul jëm kanam rek, bu ci kenn séentu lenn lu dul jëm kanam rek. ndax ñun ñii ñu fi teg ak sunu ñàkk solo am na lu mu def ci ñun ba ñu benn bëgg àdduna bu dul liggéeyal ko rek. kon jar naa rafet njort, ndax suñu fi bàyyi woon ñuy wër oto yu rafet ak kër yu rafet ak leneen ku ne xam na ni muy doxee, ku ne xam na ko, ku ne teg nit sa bët. waaye ñun yaa dogal na nekkul ci loola jar naa sant yàlla, te lépp moo ko ñun. jërëjëf sant nañu mboolem taalib bi waa kër Mbaye Fall nag wax naa ko sëñ maam Cheikh léegi am ngeen tawfeex tey jii, ndax yàgg ngeen woote cant gi lool, yàgg naa ko déggit, yàgg naa ci bëgg ñëwit, waaye tey jii la ko yàlla door a dogal. kon lii wax naa ko sëñ maam Cheikh léegi nee naa ko sëñ Bassirou Niang bi ñu ko duppee de li sëñ Mourou Niang seede ci moom diggam ak sëñ Bassirou Sarr loolee rek man xam naa daa mel ni moom laa ñëw di ko seede si tey. ndax cant benn ko tàmbali def ci nekk ko Bassirou Sarr la woon te mosuma cee ñëw, tey la ma sàmm gulet ñu tudd ko tey jii. kon loolee mu jëfal sëñ Bassirou Sarr ba magam jee sëñ Mourou Niang seede ko, kon man loolu seede rek laa ci. yàlla na yàlla faj aajo yëpp nag ni ko sëñ maam Cheikh waxee. yàlla nag mën na ko, ndax suñu waajuru tedd day waxoon nañu Serigne Touba du seeraan sunu jàll. man Moustapha ma ne ko Mbàkke mu ne ba Serigne Touba du seeraan sa jaaxal. kon nag jaamu Serigne Touba loolee nga ma waxoon, taalibe yi ne fii ak mbooloo mi ne fii, yàlla booy seeraan jaaxle kenn. képp ko ci am aajo wala yitte wala tawat wala njàqare wala lu mën di doon, yàlla na ko suñu borom saafara ci barke Serigne Touba, barke Serigne Bassirou Sarr, barke Sool abadan. jërë ngeen jëf. auzu billaahi mina sheytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim, alhamdulillaahi rabbil aalamiin, arrahmaani rahiim, maliki yawmi ddiin, iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin, ihdina siraatal mustaqiim, siraatal laziina an'amta alayhim, ghayril maghduubi alayhim wa lad-daalliin. allaahu laa ilaaha illaa huwa laa ta'khudhuhu sinatun wa laa nawmun lahu maa fis samaawaati wa maa fil ardi allazii yashfa'u illaa bi-iznihi ya'lamu maa bayna aydiihim wa maa khalfahum wa laa yuhiituuna bi-shay'in min ilmihi illaa bimaa shaa'a وسع ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده
وأورثنا نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين وترى الملائكة حافين من حولها يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين قد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت ورب العرش العظيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل رأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو ملك القدوس المؤمن المشرك هو الخالق الباري وخالق الباري والمصور له يسبح له ما في السماوات والأرض سبحانك لك صدرك ووضعنا عنك وزرك ورفعنا لك ذكرك فإنما إذا جاء نصر الله والحسابه بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر حاسد إذا وقب من شر النفاثات في العقد من شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس طويل لنا همرنا سهل لنا بدنا وحبنا رسول توفيق يا الله ودمرا كل أعداء تنير بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله وافتح لنا كل باب كنت فاتحه لصالحنا من الخيرات يا الله أسبل سروري أسل أموري كسر خيور بلا كداي يا من أجاب من استجاب حبل إجابة في سر داي جزاك يا قبل إبراهيم مولاك خير الجزاء من دارك أولاك فهلم بأنك هندي سور لن أبدا وساكر في الدنيا أخراك فدم على الصدق والإخلاص مجتهدا في السر والجهر كي تنمو سيئك وإذا سألك عبادي عني فإني خريب أجيب دعوة إذا دعاني وإذا سألك عبادي عني فإني خريب أجيب دعوة إذا دعاني وإذا سألك عبادي عني فإني خريب أجيب دعوة إذا دعاني فليستجيبوا لي وارتف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن كتاب ربنا وصلي على النبي وسلم وقدم حاجة كل مسلم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين barke Borom Tuubaa sëñ bi saar barke Sëñ Abdou yaa mën a yar mën na bëgg la yow doo xam ba yaa di basiran wa nasiran xam naa yaa mën a yar mën a bëgg la yow doo xam ba sa waayu démb ak sa waayu tey jii ñépp nga jël wuuf leen di leen won Seex Bamba koo yar mu nooy ner te doo ko door yar sa yar bii ngay yare di roy Seex Bamba umul muridiina min judi wa min karamin aboohumu bal imaamu min bil xuluwaati umul muridiina min judin wa min karamin أبوهم بل إمام بالغلوات همامهم في ندى أوهم أدبا أسكاهم وسبا من زين أنوات يولي مكارم من سوخ ومن ترب ومن سرور ومن بسط موات وهو المناقب بالله في أبد مقدم الجيش في آلاء العنايات baax maa ngi jéggi dama seeti ku baax ki ma jàngi ba ñëw seeti ku baax ki dañ toog ci buntu kër gi sol ay yére naan sol rek macha allah léegi boobu Serigne Saliou bu baax ni moo tëju ay bis xamuñu kees gu mu ne
kilifa yëpp jëm fa moom mu dugg wàcc jëm foofa ñëw ziar ko mais da ngeen dem ba ñëw ñu ngi ko waaw saa waa ngeen dem ba ñëw sax dañu bëggoon bu ñu jógee fii dem seeti Serigne Saliou waaw moom la mooy Serigne Touba bi ñu demee seeti Serigne Saliou kilifa ya fa nekk bari nanu kilifa yi bari nanu waaye boobu man ak tout tànk yi ndaw yi laa àndal waaye ma bee jasaaka Serigne Saliou dafa yaakaar ne jaamu Serigne Touba moo ñëw ñu dégg bunt yi di dal ba mu ñëw ci buntu mag bi muy bu ko taxaw di séntu kilifa yëpp doo song ko Serigne Saliou moom xool ñu ko song moom gisaaka biy dégg muy jib ñu nga xam ne fu muy jibe ndax jaamu Serigne Touba moo ànd moom bi ne ko bàkke lay yebal ñu aw yi nga xam ne ñoo nekk ci kër ga ñoo lay yebal Seex Béthio wax ne ñëw leen yéen a génn sëriñ bi ñëw leen man ñëpp toog bi ma jàngee gisaaka ba mu ji man ko xaala Seex ma sambam ka néew leen min uhu ibrahimul fardu xat abdal ajibaati min al manaqibi hayratin ajibaati min uhu biruhi aysuna diyafi kiramin ala ihsani kulla mayratin najibaati nena rabbi yu man faaxa ahranan sabina sabbin wasadahum inda man fi naybati hena ummul muridina min dudin sëñ bi gis nga dafa moom ko ne ma jeexal bi ma àgg xasi ba jeexal si saa mu wax ana dafa siiru ñu ko ma nga fa saar sëñ Saliou keroog saara sant saar laa koy dóor xam naa leen quoi kii moom ak saaram bi man ba yaakaar boobu moom saar rek moo ko ma nga fa saar bu ma wax maa ko saar mu teg ndax yéen mu jox la ñu ko mbàkk dañoo dugg ci sëriñ bi ñu xam ne yaay si sëriñ Touba ñu seet sëriñ Touba suñu la jox mu teg ko mu jël beneen ne beneen neen bési lépp ngi ci sëriñ bi bis bi jël si dafay woolu même bu ma woola ñaanal ma ba ma dem Dakar mu waat ma ne ma Ibrahima loo wax sëñ Saliou ma ne ko moo ma ñaanal ma dellu jóge naa xaddam ma mu ñaanal ma dellu ñëw ba Dakar dugg ma ci kër ga oto bi wàcce nit ñi ñu ni Baye Fallou an Ibrahima ñu ko yaakaar naa dellu na ñëw maa bëggoon mu toog bu mu dal wàcc Baye Fallou woo na ma foo nekk ma ne ko man de maa ngi ne oto bi doog a wàcc mu ne sëñ moo doon laaj man oto bi yóbbaale ma tool bi oto boobu mu wàcc nit ñi mu muy waat tool bi ñi ma xanaa yow tàggoo sëñ bi ma leen tàgg naa sëñ bi tàgg na sëñ bi loolu bu leen soxal moo ko neex ba def ko neex maa ngi ñaan ci barke jaamu Serigne Touba Serigne bi gis nga man ku baax dafa wax ne loo bëgg naa ko man te bëgg naa seen yàgg fi loolu ngeen ànd liggéey Serigne bi barke Serigne Touba ndax sëñ maam Seex li mu wax ci yow noonu yow li nga gëm ci moom moo li mu wax yëpp gëm nga ko barke Serigne Touba xam nañ tamit ne yaay sëriñam comme ni nga nekk suñu sëriñ te it nee na du ko jug nekk sëriñam sëñ bi saa jaam sëñ Touba loolu ma waxoon mu ne ko maam sëriñ daf maa bëggoon yóbbu daara ma tey ci baraag bi ne ko danga maa moom sëñ bés ma accam Ibrahima dafay ku jóg moom la yombut de ma ne ko boobu ku ma moom bu ñëwee yóbbu ma daara man ma yaakaar ma waxee sëñ bi waxi maam sëriñ bi daf day sax naa ma waroon ngaa dem ak yooyu waaye sëñ bi nekkati boobu
moom jëm moom loo kenn moom keneen ku ma moom loon ku lu boppam man du ma nangu man sëñ bi rek Sarr gis nga bët ba doon xool sëriñ bi lan lay xool barke Seexu Xadim bëgg gën bëggoon sëriñ bi moom la bëgg amuñ mënuñ ci yokk dara sëñ bi ñaatoon mënuñ ci yokk ci yow dara yow mënuñ yokk ci yow dara ndax dangaa yokkut sëriñ bi dara dangaa ñëw nekk ci sëriñ bi fam la bàyyi woon fekk la fa sarak ji sëriñ bi fam ko bàyyi woon mu fekk ko fa loolu la sëñ bi boole tey jii saa day gën a neex barke sëñ Bamba day gën a neex day gën a yàggit day neex de saa barke sëñ Tuubaa day neex waaw day neex xam nga bu ma toppee umul muridina sëñ bi damay dako kiyam bi yëpp mu kii ko waaw waaw mu koy yaakaar naa rek naa ci waaye nag li sëñ bi wax ne waa Kër Mbay Fall am nañ tawféex ak ay dëgg ndax lii jàpp jamono sëriñ bi kii gannaaw sëñ bi lay commencé di ñu màggal sax moom sëñ bi mooy màggalam sëñ bi mooy tabaskeem sëñ bi mooy koriteem sëñ bi mooy léppam di wéttalam kon ba mu jotee rek la ñëw teewal ci boppam yónneewul sëñ maam Cheikh moom miin nañ ko fii ndax moom saa su ñëwee gis nga béyit bi muy wax bu ne ñun ñoo bari wax déedéet nañ ko wax sëñ Masamba barke sëñ ma umul muridiina min juudi wa min karamin أبوهم بل إمام من خلواتي المريدين من جود ومن كرم أبوهم بل إمام بقلواتي همم في ندى أم المريدين من جود ومن كرم sëñ Cheikh léegi gannaaw sëriñ bi ñaan na ba noppi te buñ toppee jotaay bi dana doy waar nañ ñaan yàlla nag gone yi doon jàng xasida yi sëriñ bi ñaan na ba noppi man sama yitte bokk na ci yàlla may ñu toogaat fii déwén kii sëñ Masamba doon tudd werante wi bari na ci yoonu murit waaye moo njëkk a jébbalu ci sëriñ Touba xam nga nag mas nañ maa invité ci benn rajo bu nekk bitim réew ñu ne ma 3 heures du matin lañ lay jël nga nekk en direct nga waxtaan ci Cheikh Ibrahima Sarr waaye nag na am point yoo xam ne na nga ko moytu ndax day indi coow ci yoonu murid bi ma ne leen bàyyi leen ko benn rajo bu nekk États-Unis la ndax dañoo bëgg ma bañ a wax ne Cheikh Ibrahima Sarr njëkk a jébbalu ci Serigne Touba te loolu duma waxtaan ci Cheikh Ibrahima Sarr te waxuma ko ba mu ko fekkee Mbàkke Kajoor ànd ak sëñ ma baabu géey wala Cheikh Adama Gueye ñoom ñëpp ku ci ne gàddu sa mbuusum wiir booba deru bëy la ñuy jël wulli ko ba mu nooy ñu ñaw ko di ci def ndox wala ak lekk gàddu ko bañ fa fekkee sëriñ bi bi nga xamee ne day laaj suñ borom wala mu laaj alxuraan ñaar rakkaa yim julli bi mu lee gaayi kaamil bi aaya bu mu jàng da caa fekk Ibrahima di jàng ci Ibrahima ba àgg ci isqaala lahu rabbuhu aslim xaala aslamtu li rabbil aalamiina mu ne ràpp kaamil bi tëj siggi leen xool leen ñoom ñaar sëriñ bi raglu li mu raglu woon bi mu nekkee njaareem nga xam ne kum ne xin nga gëmm booba neeñ amagut ci moom ndax bariwut ay kawar ne ana ko ci Ibrahima Cheikh Ibrahima Sarr siggi na ko man mu ne ko aslim
bi mu ko dee aslim ba ay noppam déggatu ko jëmmam jëpp koy dégg mu jébbalu sëriñ bi dellu ubbiwaat téere bi yemti la xad radiyallahu anil muminina is yubayi'unaka taxta sajarati fa'alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alayhim wa asabahum fatan qariban loolu di laa wax Cheikh Ibra Saara yi taalibi bi Sëriñ Tuubaa njëkk am looloo tax sëñ ma Sàmba ñeme ko wax ne ko umul muridina yaay ndayi murid yi murid boo fi gis Cheikh Ibra Saara ko jur boo ko weddee bul weddi sama wax weddil waxi ma sëñ ma Sàmba te mbind la nag min jóodin boo gisee boo nga tekkil min jóodin wa min karamin ji juud ak karam mën nga leen a boole def leen benn baat ñi tàng mam te xam nañ li may wax karam dana firi juut juut dana firi karam bari gi murit yi bari ginnaaw Cheikh Ibra Sarr la ko sëñ ma Sàmba ba nga wax ne ko soo jëgadi woon Sëriñ Tuubaa murit yi duñ toll nii ñu toll moo tax boo gisee Sëriñ Saliou lu mu daan deflu di wër sëriñ bi bu ko gisut mu wër ko ne ko sant Sarr tàmbali loo ko danaa leen sallaahu day sama baay Cheikh Ibrahima Sarr dafa njëkk ci Sëriñ Tuubaa ci jëgadiwu ko Sëriñ Bass Abdou Khadre bi may tabax loo daara daaw dafa maa wax ne ma jor naa lu ma mën a tabaxe waaye Sëriñ Saliou da daan barkeelu ci jaamu Sëriñ Tuubaa ma bëgg a barkeelu ci yow ma ne ko tabax na nga xam ne tabaxaluma la sëñ Moustapha Sarr lay tabaxal ndax bu ne ma woon toogal ma toog kooku gëstu na loola kon nag sëriñ ma Sàmba rek a ñeme woon a wax jooja jamono wax jooju jàmm rek fekk ko ca da ko caa tegal ne ko nag abuhum murid yi yaay seen baay dégg nga bal imaamun bil xuluwaati yaay seen ilimaan maanaam yoonu murid bu doon jàkka la wala jumaa Cheikh Ibrahima Sall Sëriñ Tuubaa na doxal ca kanam ku bëgg maa moomu ku bëggul génn jàkka ji loolu nag ñoo bëgg bu ñu ngeen ñaanal ñu yàlla bàyyi ñu fi ba déwén ñu dajewaat fi sëriñ bi jox ma ndigal ma leeral leen fu Cheikh Ibrahima Sarr bàyyi ko woon jébbalu ji ak fan la ko sëriñ bi gërëme ak lu mu nekkee woon njaareem ak lu mu mage seex yi ak li taxoon muy ab seex moom dong ñu koy woy Cheikh Ibrahima Sarr ñëpp doon tudd ay murid rek nga xam ne dem nañ ba nga xam ne làqu na jamono moom ci boppam Sëriñ Tuubaa doog a murid yi doog a seex ndax dañoo def ne woon Sëriñ Tuubaa sëriñ bi Cheikh Ibrahima Sarr waaye xamuñu ne woon ñi doon topp ñi murid di topp si woon sëriñ bi dañ doon wut si ngërëmul yàlla waaye xamuñu ne woon dañ leen di seexal mu dëkkal ko ca loxo càmmooñam ci njaareem mu def borom wërsëg naar yi ku ci ñëw di borom xam-xam te bëgg alal su la sëriñ bi ubbee ci xam-xam ba noppi bëgg ko la teral mu yabal la ci Cheikh Ibrahima Sarr nga dem moo tax way yu ko naar yi way da ngay dégg ñu ciy tudd sukkar ak ndawal jooje boo gisee boo ubbee way téere yi nag dégg ci sukkar ak ndawal da lay yéem bu de ci jamono jii waaye bu ñu la delloo woon ba jamono jooja boobu sukkar militaire yi maanaam nit ku xaw a xonq ak naar yi ak nasaraan yi ñoo koy am ak borom barke yu mag yi ku mel ne maam Cheikh Anta wala Serigne Touba ngay dem ci këram fekk fa sukkar waaye bu dul loolu caf na la mag ñi sukkare maanaam tuur-tuuri Dakar moom ngay rocc teppas ko ci tuq ba mën koo nal ko def ko ci dara damay ko déggi moo tax ba léegi boo sukkaree te safut wala ñu bëgg laa sukkarloo te bañ mu saf dañ naan la damal déggi Cheikh Ibrahima Sarr nag booba nu ndab toll boo ko dijjee mu sukkar ko ba mu liddiku am ndawal sëriñ bi fonk ko fonkeel goo xam ne moom yàlla ñu leen bokk bind rek moo ko xam bu ko wooloo li daan xamal mag ñi ci njaareem ne sëriñ bi woolu na Cheikh Ibrahima Sarr mooy day lallu bu ñu gisee mooy lallu ay tàppi ak génne gëttu misk ñu ne Cheikh Ibrahima Sarr lay bëgg a woo am na ñu mas a jaaxal bañ laaj ko mu dakkal laaj ba ne leen loolu la ma yàlla sant fi moom boo gisee bopp lal yooyu mi mel ne yi mbaaxaan boole woon maam Cheikh Anta booba lal jafe Cheikh Ibrahima Sarr amoon ko sëriñ bi dafa bëggutoon muy toog ci suuf bi nga xamee ne yàlla dogal na natt bi ñëw ba mu war ñoo dimbale dem ci géej gi ñu defarlul ko benn lal bu kawe mu samp ko fii ci Thiès nga xam ne gannaaw sëriñ bi nanguwutoon mu toog ci suuf lu lekk ndawal ko fanaan lal booba ci la daan suunu ñu daal di taal la ñetti baraadee warga sukaru tër si moo am taatu kaas lañ koy toje wala ak weñ buñ tàmbalee teg fourne bi mu bind aw kayit waqi ci tànku lal bi suul ko ci nga xaaral ma xool sama waaja fu mu toll buñ xellee ñetteelu baraada ba
buñ gasee ci tànkulal bi génn muy mbindum Serigne Touba mu jàng ko xibaar murid yi Serigne Touba looloo taxoon sëñ ma ndumbe ak man ñëpp nangu ko woon ndaa ko nangoo fekk si Thiès yàlla dimbale nañu sax ba lal boobee mi ngi ak man ma denc ci sama biir néeg bu ma sëñ Moustapha mi ne génn ko ma génn lal ba ñëpp toog ci dégg nga lool bañ googu sëriñ bi daan bañ muy laal suuf firnde la ci bari bi mu wàccee ab liggéey sëriñ bi ne nañ ko santaane nañ ko yóbbu Touba dafa wax ne nañ ko yóbbu Touba te bu mu laal suuf mag ñi dañ ko awante Touba ba njaareem dugal gi ñu ko dugal ci bàmmeel moo tax mu daw mu laal suuf mu wax ne barab bi digganteem ak asamaan bu fi dara ne kon loolu kon bu sëriñ ma sàmb bindee ne ko yaay nday murid yi yaa leen jur meññ gi ñu meññ gàcc tey fa am murid nekk ak bari gi ñu bari ba nga di ko naw Cheikh Ibrahima Sarr mooy jiw wi yàlla jox Serigne Touba mu ji ko ci suuf su barkeel mu meññ murid yëpp ku ci bokk ne war koo xam yaay seen baay ndax nekk na ci toolub Serigne Touba ba mu gërëm ko keneen ku ko fay fekk doo ko faa fekk am na ñoo xam mag ñoo xam ne wax nañ ne menn ngont lañ dajeeg Cheikh Ibrahima Sarr ci toolu Serigne Touba te moo leen dooñ wàcc looloo tax sëñ ma sàmba ne ko nag abuhum yaay seen baay li des ci téere bi nag lu rëy la buñ sëñ bi joxee ndigal bu ñu fi dajewaatee ñu defal leen ci conférence bu la yaatu bu ngeen bëgg ngeen xam seen sëriñ mooy kan fu ko sëriñ Touba teg jandara la am ci yoonu murid bi sóori leen abadan lii ngay wax naan mooy jël si nit ñi bu ñu faatu mooy leen di yóbboog mooy def nangam lan mooy sóori leen abadan xaqiiqa bi dëgg-dëgg raf-raf la wala aw fas la wala jamaadaat la wala xayawaanaat la wala nit la wala loolu la bu ñu sëriñ bi dimbalee ñu nga xam ne mooy wax ne antaqana allah allazi antaqa kulli shay'in maanaam lu yàlla lu mu wax loo nga wax bu boobaa moo ko suñu borom wax loo daañu ko wax leeral leen lépp kon sëriñ bi ñu ba nga waxee ba noppi sax kenn waru cee teg baat waaye Cheikh Sarr moo ma dugal ci gaam boobu ma bëgg insha allah bu ëllëgee ñu leeral ko wàccukaay bi Serigne Touba jox Cheikh sa maam Cheikh Ibrahima Sarr tabarke bu bépp ñu tey ji wàcc sa kaw di yemale ko ak Kaaba ak Màkka gi ñiy wax Serigne Touba yemale na Cheikh Ibrahima Sarr ak keneen moom bi mu koy joxoñ di ko nuyu di wax ci moom dafa wax ne jëmm ji may bëgg a wax ni mu ëppanteeg jëmm yi ma xam ci kaw suuf ni mu ëppanteeg ñi ma topp ni mu ëppanteeg jaamu yàlla yi fi ñu toll ci man mooy ni Kaaba ak yàlla gi ëppantee ak néegu mbott daal dellu waxaat ne kii may bëgg a wax ci tarjumaan ji kii may joxañ di bëgg a wax ak moom mooy jëmm joo xam ne laylatul xadar ni mu ëppee ni mu gën a tedd bis yi nga xam ne dañoo wax ne junne weer la junne weer ñu ne boo ko calculé dina dem ci juróom-ñetti fukki at ak nangam mu wax ne laylatul xadar ni mu gën a ci guddi yi jëmm ji may bëgg a wax noonu la gën a ci jëm noonu la gën a jëmm ju dul moom ci man moo tax gaa yi wax ne bi mu nee Ibrahima te Ibrahima yi ko topp bari te mu gërëm lépp nag Ibrahima moo ci dugg mu ne am na ci Sëriñ Tuubaa ngërëm loo xam ne boo koy waxtaanee ci ab baas balaa yàgg baas ba tas mu indi al ansaari yu bu indi wutoon al ansaari fu ñu jëm bi ko Sëriñ Tuubaa di wax saar siin lañ ko daan bind ak lif gu dog ak raa keroog bi Sëriñ Tuubaa bindee al ansaari yu lañ tàmbalee bindee saat lañ ko tàmbalee bindee saad mu askanale ko ca lansaar googu nekkoon ca Madinatul Munawwara kon jëmm joo xam ne Sëriñ Tuubaa wax na ne ni nga ëppante yeneen jëmm yi ci man mooy ni Kaaba ak yàlla gi ëppante ak yeneen néeg beneen néeg bu dul moom ci kaw suuf ni nga ëppanteeg yeneen jaamu yàlla yi ci man mooy ni laylatul xadar ëppanteeg beneen bis bu dul laylatul xadar kooko boo ko amee muy sa sëriñ di sa wasila di sa yaakaar buñ ku ko jëg bëgg a jël féete la ko suuf teg keneen ci kaw dangaa war a lànk ba tëdd ca naaj wax kon nag loola moo wàcc ba ci Cheikh Serigne Sarr wàcc jaamu ba ci jaamu Serigne Touba jëmm ji tedd jiitu ak tey mu wàcc ba ci moom loolu Serigne Touba waxoon ca bayit ya sëñ Massamba wax ko mu jaar ci maamam jaar ci baayam dara mooy ko ci yaa ko ñàkk a seet bañ koo gis waaye boo ko jeexee ci moom lépp nga ciy fekk Sarr yàlla na la fi yàlla yàggal asalaamaaleykum wa rahmatulah wal muridi raddi waaxil wa bi bamasari ila qisati wal muridi raddi
waqilil wa fi Ibrahima Ansari waaw Sarr ku baax ki man dafa wax ne jaamu Sëñ Tuubaa mi Ibrahima mi ma kaay ma wax la ne ma lii ma lay wax Sëñ Tuubaa moo ko wax sama sëriñ wax ma ko ma wax la ko juum du fi am loolu la ma wax de juum du fi mën a am ne ma Sëriñ Tuubaa moo ko wax sama sëriñ wax ma ko ma wax la ko xam nga kon xam nga loolu mun dara mënut a gën a leer loolu Ibrahima kaay ma wax la lii Sëriñ Tuubaa moo ko wax sa maam sëriñ wax ma ko ma wax la ko mu ne baatu jébbul naa Sëriñ Tuubaa nee na sa maam sëriñ mi ko Ahmadou da koy bës mi ko Ahmadou mu ne ko Mbàkke mi ko ñun de loolu ñuy wax moom lanu mu ne ko dunu ko Sëriñ Tuubaa moo wax loolu maam sëriñ ne mu Ibrahima bu doon jamono ji yéen loolu wax naa ko sëñ bu loolu mu ne sa maam sëriñ jëbëse naa ko waaw Mbàkke ne mi koy bés mi ne ko Ahmadou mi ne ko Mbàkke mi ne ko ñun de loolu ñuy wax moom lañu mi ne ko dunu ko mi ne ko waaw Mbàkke mi ne ko Ahmadou ñun ay wolof lañu sëriñ Busaa nee na ma Sëriñ Tuubaa moo ko wax maam sëriñ mu wax ma ko benn mi ne ko Ahmadou mi ne ko Mbàkke mi ne ko baatu jébbalu naa sa bàyyi ma ko njëkk a wax tamaa ko sax mi ne ma mu ne boo léegi comme yow foo teewlu da ngay diiwaan mais bu ñu waxee nga wax lii damaa woo nit mu jàngal ñu waa ji di wax ne xaw ma kan moo njëkk a jébbalu ma ne ko bu déwénee invité wu ma la ma ne ko ndaxte yow xamoo li ngay wax paa bi ne kii moom ku waxul sëñ bi rek mu dàq la invité wu man booy jàng neen sëñ bi Sall moo baax ma jox li ma am bu déwénee ma invité la boo waxee leneen keneen rek bu déwétee invité wu ma la jërëjëf Sall yokk ci sa wax ji di ko dëggal mooy ku toll ni maam Saliou Fall rekk Cheikh Ibra maam sëñ Touba moo ko booleeg Cheikh Ibra Sarr Njaañ sëñ Saliou Fall man li may wax dama koo ñime ndax ci laa judd maam Saliou Fall sëñ Touba ko booleeg Cheikh Ibra Sarr Njaañ mu nekk fa kees nekkandoo fa ku ñuy wax sëñ Mor Cuun Xombal ba mu fa nee ba nga xam ne bii war na koo wàcce ci comme ni ñuy tërbiyaa nit mu ni Mor Cuun Xombal ñëw ma yónni la ci sëñ Touba boobu sëñ Touba dem na ci géej gi ba ñëw mu fekk ko njaarim ba mu ñëwee mu jub sëñ bu mag bi mu muuñ ne ko Mor Cuun Xombal mu ne ko Saar niwu ko Mbàkke de Saar la ko wax mu ne ko luy say tànk mu ne ko Cheikh Ibra Sarr Njaañ moo ma yónni mu ne ko lu mu la yónni mu ne ko sëñ Saliou Fall moom ma booleeloon rekk Cheikh Ibra moom laa ñimeetu la liggéeyal ndax yàlla sant na ko yonent bi sant na ko sëñ Touba sant na ko man mit sant naa ko ndax neñ dafa xëy dem fori gittax ba mu ko foree kër dëkk bu ñuy wax kër Ibra sës ci kees la ko foree ba mu ñëwee dafa sëpp saywe juróom-ñaareeli suuf yëngu sa maam Cheikh Ibra Sarr Njaañ jug ne dojji diju ne ana li yëngu ku ko yëngal ñu ne ko sëñ Saliou Fall de fari woon gittax mu ne kii de bëgg na ku ko yeewee man de say gittax wu yëngal juróom-ñaareel bi suuf dootuma liggéeyloo boromam kere la yónni sëñ Mor Cuun Xombal ci sëñ bu mag bi ba ko sëñ bu mag bi xoolee da ko ni Mor Cuun Xombal mu ne ko Sarr mu ne ko yow ak yow mii ngërëm laa ngi ci say bët mu yëkkati soxna Aram Touré mi bokk ak maam Astou Touré ndey ak baay jox ko mu indi Daaru Xafoor loolu laa lay dëggalal